Sénéinfo International. Sénéinfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënkub xibaar tey jeudi di 13 janvier 2022 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. démb ci conseil des ministres président Macky Sall moom nag xamal na waa nguur gi ne leen jamono ji ñu nekk muy jamonoy campagne électorale bu mu tax ñu bàyyi seen bërëbu liggéeykaay yi ba nit ñi buñ leen soxlaa duñ leen mën a jot. président Macky Sall nag fàttali na leen donte ñu ngi ci jamonoy électorale wareef la ci ñoom bépp sénégalais bu am soxla ci service ministère bu mu mënti doon ñu mën ko fajal soxlaam. assistant à la sécurité de proximité te ñu leen di woowee ASP ñoom nag fan yi ñu génn ñu ngi doon ñaxtu ci seen nekkin ak itam ci anam yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. démb nag ci conseil des ministres président Macky Sall xamle na ne dina prolonger ci lu toll ci at li nga xam ne moom mooy seen engagement wante itam nee na nguur gi nañu baral seen loxo ngir doxal li nga xam ne moom mooy nouveau statut des ASP muy loo xam ne dañ koo xaatim ngir gën a ñoŋal nekkin ak liggéeyu ñii di ASP yi. bésub tey bi ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum tasum xabaar amal nañ li ñuy woowee assise des médias fële ci maison de la presse Babacar Touré mu nar a doon nag ay waxtaan yu yaatoo yaatu yoo xam ne tàmbali nañ ko bésub tey liñ ci jublu nag jooyanti rëq-rëq yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci mbirum tasum xabaar fii ci Sénégal. xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek Soudan foofu nag ay manifestation mu ngi wéy di fa am muy ay nit yoo xam ne dañoo jóg di ñaxtu ndax ànduñ ci jël bi nga xam ne ñii di soldat ya jël nañ ko pouvoir ba. bésub tey bi nag ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi faataat nañ fa beneen manifestant policiers yi itam xamle nañ ne ñii di manifestant ya faat nañ kenn ci ñoom fële ca Khartoum muy lu njëkk nag ñuy faat ab policier ci manifestation yooyu. réewu Mali dañoo amal ab communiqué di ci artu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa communauté internationale ñoom waa Mali nag nee nañ dafa am ab avion boo xam ne daal waa France ñoo ko moom te dafa naaw tiim seen jaww ji ci loo xam ne joxuñ ko ci dogal. réew Mali nag jàppee loolu tooñ bu rëy te nee nañ bés bu amatee ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def luñ ca góobee nañ ko gar. dañ koy jeexal ak xibaar sport suba nag ci ajuma ji ci la Sénégal war a football ñaareelu matcham ci li nga xam ne moom mooy Coupe d'Afrique mu war cee daje ki nga xam ne moom mooy réewum Guinée. wante nag xam ngeen ne joueurs yu bëri dañoo am lii di jàngoroy coronavirus ba duñ mën a bokk ci match boobu ñi ci mujj mooy Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly. entraîneur bi nag di Aliou Cissé moom nee na yóbbu na ay joueurs yu doy te sax jàpp na ne dinañ mën a football match boobu ci lu amul benn jafe-jafe. bésub tey bi nag nga xam ne ci lañ tàmbali lii di deuxième journée bi ñii di waa Cameroun nga xam ne ñoo organisé mbir mi dóor nañ dóor yu métti waa Éthiopie ñeenti bal ci dara loolu sax tax na ba ñii di Camerounais yi qualifié nañ ci huitième de finale yi lii la ñu indiloon tey ci ay xibaar di rafetlu seen teewlu di leen jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Seneinfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seneinfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Seneinfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Seneinfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda
48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar. bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.